ci ay émission maa ngi lay nuyu di la ziyaare yow itam di nuyu gaa ñu nekk ci ginnaaw caméra yi yëpp di leen ñaanal ñoom itam ngëneelum juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla cëral leen ci lii ngeen nekk yàlla na ci teraanga oto génn yàlla na ci teraanga tukki génn yàlla na ci teraanga kër génn ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sama commencement ak ñu nekk ci li nga xamante ni moom moo di weeru gàmmu démb mu nekkoon gàmmu bi tey nekk lendemain gàmmu oustaz bu ñu waxee yow yonent bi kenn dootul waxati sax seen diggante parce que ku ne xam ne fi la toll mais loolu ñu mën a fàttaliku ci yonent bi wala ci guddi bi wa xam nga teraanga jullit mu ngi yem ci am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ci alquran wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis man yàlla bu ma leen defalee bu leen di defalee teraanga nang ko wax waaw ndax teraanga mën na gën a rëy yàlla wax la ñaari aaya ci alquran te mooy bi njëkk mooy wala xadd karam naa bani aadama yéen de teral naa leen yéen njabootu maam aadama kon lu dul nit a la gën yàlla doxalaat tuuti ni leen ci biir nit sax am nañu gën te mooy ñi bokk ci xeetu sayiduna muhammad kuntum xayra ummatin uxrijat linaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billahi doy na mbégte yonent yi 124 000 lañu 123 000 ak yonent yàlla muhammad muy 124 000 maam aadama bi mu faatoo ba léegi est ce que daa dekk ay nitam moog yonent bi ku gën du yonent bi Moussa bi mu faatoo ba léegi ndax daa dekk moog ay nitam te yonent yàlla muhammad mooy sangam nga topp yonent yi waxuma la 10 waxuma la 20 124 000 yonent yàlla muhammad moo mujjee ñëw moo xeetam ñooy mujjee dugg ci biir suuf ñooy njëkk a dekki ñooy njëkk a dugg aljana waaw teraanga loolu am na lu ko gën a rëy kooku nag la ñu amal affaire yàlla cërale nu ko guddeem gi jot te mooy war na aka yell nit judduk yonent yàlla muhammad jot nga wane ni ki tax ñu bind ma bisu tey bii moo doon bésam même boo mënu dara sax nga woo ay xale donte cerek soow la nga ni xaaral ma jox leen ko ngir terale leen ko ngir juddu yonent yàlla muhammad moo tax ku toog di ko diingat wala nga toog naan biddaa la dan laa war a tëral rendi la ndax da ngaa bon kon ñi nga xamante ne dañuy samp seen ay laay wala sax seen ay micro di wax ni que gàmmu nekk loo xamante ni biddaa la maanaam boo ko defee ay daan sax mën na la ci fekk oustaz kooku moom lan moo war a nekk àtte waaye damay wax ni bon a ngi yem ci guddik judduk yonent yàlla muhammad ak ni yonent bi toll yow nga war ko célébrer ni yàlla del maa ngi lay sant ndax teraanga bi nga nu defal boole ñu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu jub si yonent bi waa xanaa man yàggul sama soxna def naa ni jour anniversaire ñëwul waaw xanaa gis ngeen ko ci TikTok bi ma defal ko kado waaw léegi ki tax ñu bind ñu ñun ñaar bisu ganek addunaam nga war a jël donte benn teraanga la nga jagleel ko mais lu ñuy waxtaane burdu lañu waxtaane bi ñu jógee ci burdu lu ñu wax xalifa bi moo joxe tem man sama voix lu ko rey est ce que yor kurus rek jàkkaarloo kenn ci naan allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam tax na ki ma jàkkaarloo bëgg yonent bi déedéet Mouhamed Mbaye mooy wax ci yonent bi di la ci wax ndax gisoo ko di la ci convaincre ba sa yaram daw bu convaincre la ci ba nga ni yàlla bis bu ma ameel doom bu góor yonent yàlla Muhammad laa ko tuddee olof nee na nit du namm ko mu xamul mënoo xalaat yonent bi ba xam ko nu mu mel mënoo koo dessiné yàlla di la booleeg ñu mel ni ñun ñu lay wax ci moom di la wax ci moom ba nga ñàkk sago ci moom waaye ñun est ce que buñ mel woon noonu yéen di ngeen mel noonu ci yonent bi te yonent bi nee na saxaaba yi dinaa tiitaru saxaaba yi ni ko koy tiitaroo mu ne ñi ñëw ci sama ginnaaw min ashaddi ummati li naasu yatuna min baadi yuwaddu ahaduhum law arani la anfaqa bi ahlihi wa malihi ñoom day gisuñu ma ñoom day xamuñu nu ma mel bu déggee sama tur seen yaram ndaw ku ci am doom tuddee ma ko ku ñu gis ngay waxtaane sama jëmm ji ñu jël teraanga defar la waaye sunu oto yi ñu dawal ku ko waral yoonu màkk yi ñuy dem ku ko waral boo rombee nit ñi ñu jox la loxo fóon sa loxo ku ko waral waaw kooku boo ko teral lu koy teral alors guddeem gi nag lan moo ci nekk li nga xamante ni moom moo ci war ci en tant que ki nga xamante ni jullit la wala sax ki nekkul jullit sax lan moo ko war ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye amut lu ci gën a for ñaar julli ci moom ndax boo jullee benn rakk yàlla fay la téeméeri rakk benn rakk yàlla fay la fukk nga julli fukk yàlla fay la téeméer nga julli téeméer yàlla julli ci yow junni sa yàpp yenn aram safara waaye ngay julli ci yonent bi di ko war ni ko sa bisu tay bi neex na ma bis bi mu juddoo bis waxuma la sax judd waaye bi ko yaayam ëmbee Aminatu mboolem lu nekkoon màkkatal mukarrama di ma la wax nga ko wa kullama li xuraysin dabaqat nataqat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi gaynde dina dajeeg moroomu gayndeem ñu ko mbaa yëg nga ne yaay Aminatu ëmb na yonent yàlla Muhammad bukki dajeeg moroomam wax ko leneen dajeeg moroomam wax ko bi yonent yàlla Muhammad gane àdduna lalu buur yi ñu doon tëdd ñu naan ñi ay buur lañ
seen lal yi ñoo leen bas yéeg ci seen kaw sariiru kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabatil xarami waaw teraanga bu mel noonu yàlla defal la ko ci yonent yàlla Muhammad mu gane àdduna ak fi mu jaar maam Cheikh Seydil Hadji Malick dani bi mu ganee àdduna ci saasi dafa bank ñetti baaraamam tàllal benn baaraam bi di yëngal tuñi di wax jalaala rabbin rafiin xaala xiina ata wa xiila sabaka fi takbir zil izam jël baaraam bi joxoñ ko ci kaw yuumi sababata miqbaadan asabiahu de yarnul uluwa za himami waaw sallallahu alayhi wa sallam di sàbbal yàlla di kañ yàlla waaw kooku bésam boobu yàlla ni la yow sa yoonu aljam bu nabi ñëwul woon bu leer maam Adama fu mu ne woon daa jën maam Xawa fu mu ne woon ku leen génn du iblis yow mi fa musul dem jaaxal nga ko kon bu yonent bi ñëwul woon fooy dem kooku nag bésam boobu moo doon dem mu rëy lool man bisu juddu yonent bi même bu may rukurus boo dee xool sama gémmiñ 24 heures sur 24 ci yonent bi rek laay julli même bu may rukurus même ma taxaw fii nit di wax sax may déglu maa ngi naan allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad fadaaxa xilati adrakani ya rasulallah allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajat udud allahumma salli ala sayyidina muhammad adada ma fi ilmillahi salatan daiman bi dawaami mulkillahi salaatu yëpp laay def di ko jagleel yonent yàlla muhammad bu nee ba guddi gi xaaj ma ni ko xaw ma foo mën a ne bu dee yaa ngi Medinatu Munawwara sama roogi di julli ci yow yàlla na yegg si ci yow nga xam ne oustaz Mouhamed Mbaye julli na ci yow man benn xarit laa am muy nabi gis nañu ko da ngay dem màkk lu bëri yoonu màkk yu bëri yi liggéey la wala dafa doon loo xamante ni si bëgg yonent bi rek liggéey la bëgg yonent bee ko jiitu ndax sama première yoonu màkk damaa fay diiru may des ay nit sama première màkk damaa fay màkk yu mujj ñu may fay pour ma yóbbu ay nit xam nga sama première màkk damaa fay xaalis pour dem màkk aji aj googu ma aji man la ñu mujjee léegi di fay ma yóbbu nit ndax bi ma ñëwee ba tolloog bu moom jaar baabu salaam ñëw ba gis fi nu bind maa bay na bayti wa min bari rawdatu min riyaadil janna fii ma tëdd ak fiñ ma denc ak fi ma daan taxaw di julli jardin la ci jardin aljana yi ma commencé waaxu ba tolloog yonent yàlla Muhammad xool fi nu tamponné turam bi ma ne ko maa ngi lay ñaan bu dee yaa tëdd fii yaqin rek laa am ci yow jàpp ni lu yàlla bind yaa ci gën jàpp naa ne man ku taggul yonent bi maa la gën maa ngi lay ñaan bu dee yaa tëdd fi yàlla bu ma fi gëj yéen ñii di yor seen yi ngeen yor yaakaar naa du ngeen ma gis may taxawaalu kër jàmbur yi du ngeen ma gis may wëndeelu xam nga lu may bañ toog fenn ay nit di ma xaarloo bugguma toog fu ma ay nit di xaarloo bugguma taxawal bugguma di xool nit mu yor alal ba ma jàpp ni moo ma gën man Mouhamed Mbaye laa wax bugguma taxawaalu kër jàmbur bugguma ni ma nit di ma xaar salle d'attente bugguma nit di ma xool ba jàpp ni teraangaam ji am na lu ma gën a moom damay jàpp ni man mi yor mission yonent yàlla Muhammad maa la gën bu dee yaa ngi lekk maa ngi lekk benn jigéen dafa ne ma bu dee yaa ngi ndékki may ndékki ngay añ may añ ngay reer may reer ëppaloo ma dund rek maa ëppaloo denc te nit du doy dal boppam ci gàmmu gi du ma wax fan waaye gis naa ñaar yu mën a xari lool dama gis benn waaye am ku simi dàllam mu jëlal ko téel ko te waa ji santu ko ma xam ne xaalis a def loolu ma gis loolu mu naqari ma ni man xam naa ne maa ngi sant yàlla bu baax naka yooyu attanu ma ko beneen bi ci des ma dem benn kër ma gis benn waay bu tëdd nii du dara du sëriñ du dara waaye dafa am xaalis jël ay tànkam teg ci benn waay waa ji di ko bësal tànk yi maa ngi toog ni jàkkaarloo ñoom ma ni sama yaay maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm ba boolewu ma ci ñàkk fayda yi lan nga war a def yow ba nga war a jël say tànk sama yére teg ko ci ma lay bës ndax lan xaalis lan moo war a tax yow nit ki nga war a simi sa ay daal santoo ma ko mais ma jëlaloo ko pour ñu ni diw nangam man ku may àndal ci àdduna ànd gor ak nawle lay ànd ak yow mbay mii may àndal sax ànd gor ak nawle lay ànd ak moom loolu nag yonent yàlla Muhammad laa jàpp ni moo ma ko defal waaw. kon dafa naa loolu di nga am benn message boo sànni di nga xamante ni guddi yonent bi dañuy ñëw jàpp ko folklore ndax di gërëm ki nga xamante ni moom kër gi wala sax moo yor xaalis bi bàyyi ki nga xamante ni moom moo di yonent bi te moom guddi waa xam nga ñu gërëm leen war naa mën a nekk ba pare ndax li tax ñu gërëm leen war naa mën a nekk mooy li ma wax Ablaye Ndiaye ngal gu démb ay sagu Tiwaawan ngeen ndax kat yonent bi dafa yàlla dafa ni ci xadisul qudsi abdi lam yashkur ni iza lam yashkur man ajraytu ni'mati ala yadayhi yàlla nee na sama jaam du ma sant mukk fekk santul ki nga xam ni samay xéewal ci loxoom laa ko jaarale xam nga tey jii tey nit tabax ak këram Tiwaawan defar ko ba mu mel nii tey bu tabaxuloon kër gi fooy dal da nga yàqamtee ñibbi waaye bu defalee lii bi nga ñëw indiwoo dërëm mu teral la nga lekk-lekkam nga naan naanam mun la xooluma la ko yow yonent yàlla Muhammad moo tax ma defal la ko kooku foo nga sant wala déet waaye li may bañ mooy xaabaabal doyo dal sa bopp
toroxal sa bopp topp ci ginnaaw nit fu mu dugg nga dugg fu mu génn nga génn xaw ma ñi koy def waaye man Mouhamed mënuma boo doon sottee ko alal ju dul jeex fi nga ma teg man loolu laa lay delloo boo ne ma ça va man la ça va na nga def maa ngi fi mais nag du man la diw may ma nangam du ma ne diw parce que man toppandoo ma kenn ni ma sentir du dunde laay dunde chaque jour ma wax yàlla bokk booleegu ma bokk mën na am ci kanam may dem ci ay bureau jàmbur ndax média laa jàkkaarloo yàlla booleegu ma itam may woo ay nit suba ngoon di leen tànkal du ma ko def xam nga lu may bañ ku ma jéppi yonent yàlla Muhammad nag ñàkkul dara boo ko dee liggéey lépp ngi ci sa kanam ndax moom teraanga àdduna yi waaye nag li ñuy def man daal am na lu ma yéem lu toll ni gàmm nga yor ay vidéo am na lu gën a yell bu dee da ngaa bëgg a wane rek mën ngaa wane jumaa ji am na lu ñu fay waxtaane waaye di wane ay lekk di ko dugal ci internet bi damay dem ba damay tiit yenn saa yi ci lekk yu may lekk parce que dama naan man de fii ma toog ñu ngi may caméra te lekk yi may lekk am na ñu koy xool te yonent yàlla Muhammad ne woon na al aynu xaqun wa lisaanu xaqun catul am min dëgg la catu ba dëgg la ma tim benn lekk boo xamante ni junni nit ñu ngi koy xool seen xel di ci nekk est ce que xam nga ne am na téere bu ñu wax taalimul mutaallim nee na bokk na ci lii wàññi xel tijaaratu mutaarida mooy njaayu commerce bu ñu comme ça ginaar ñu mis wi nga jàkkaarloo moom ci ay verre ñu koy jaay bokk na ci sunu lekk yi tey ñu caméra ko fépp ñu seen loxo jotul seen ginnaaw di ko xool ñu tiim ko ñun di ko lekk en direct ñu ñuy jël dama wax ni ñun est ce que xam nañu danger boobu est ce que ñun xam nañu gravité boobu ak lan. alors oustaz kon xam naa ne réseau yi ni nga xamante ne mi ngi koy doxee ces derniers temps surtout si gàmmu geeg yooyu noonu ñu màggal Seydina Muhammad ñu gis ñi nga xamante ne moom moo di kër Aïssa Rasoul ak sant ku nekk di taf naan Aïssa Rasoul lu tax ñëwul ñu jël débat bi yëpp focaliser ko ci Aïssa Rasoul comme si que moom bis bi yooyu bokk bis boo xam nga dara boo ci amut xam-xam damay wax ni kër jàmbur boo joxewul can li takkoo sëy bi demoo fa xamoo lu nu fanaanoo loo nettali ci kër jàmbur waxu dëgg xaw ma lu nu jote wóoru ma ndax jote lañ parce que gàmmu laa ñëw mission yonent yàlla Muhammad laay dox damay toog di xalaat ñaar dama naan damay xool TikTok bi may ree ma ni da nga gis ay boo yor téléphone ah tey pro gis na nangam jomaay jaar na fi après ma ni waa ñii lii mooy seen liggéey wala am na beneen jot boo demee ci TikTok bi ah diw ñëwul ci gàmmu gi lan moo tax ñëwul xanaa dañoo am problème waaye yow amul beneen itte boo am pour nga noppal sa bopp loolu après loo ci gañe diw da ñëwul ci gàmmu gi xanaa daa xuloog moom nit dafay am personnalité bi ko Abdou Aziz di bëgg tàggoowul kenn moo dem gisal ko boppam Sénégal nekk ay centaine jigéen moom itam bu fekkente ni am na lu ko naqari na xool bin fi bàyyi ñëpp daw di ko bëgg wax naa benn jour ni nit du sagal noonam sagal sa noon mooy du fi amee nga ni wax nga dëgg du fi amee loolu mooy sagal sa noon mais buñ ne du fi amee fi xel ba mu amee fi ngir sagal sa soppe àdduna bi ànd yi ñu rafetal ko amélioré waat ko ndax lépp nettali lay mujj ku góor bu toppee alalam wala ku jigéen topp taaram par force buñ bàyyante faw ndaw si am keneen ku ko bëgg waaji am keneen ku mu takk maa ngi leen di ñaan yéen ñiy sëy ba am fa doom bu leen xool li leen neex xool leen seen ëllëgu njaboot bu leen nangu seen way juru tumranke te mooy dem nekk ak seen yaay yi gis nga ku ne boo xëyee jigéen boo ko fasee kër ndeyam lay dellu wala déet ak baayam waaw léegi lu tax nga yóbbaale sa doom kon yaa ngi tooñ sa doom ndax téyewoo ko kër ndeyam ak baayam sa kër nga ko yóbbu xale yi dañ leen di bàyyi xel ñu yaroo ci seen diggante papa ak seen yaay lii ma la wax bàyyi ko xel saa yoo génnee suba teel jamonoy seddaay xale yi seen yaay newul ci kër gi day feeñ ci seen jàng day feeñ ci seen melokaan day feeñ ci bu ñuy jànge seen diw yi du maase ndax imaginel xale bu yaayam newul ci kër ñu koy sang ki koy sang du am yërmande mën na ko sange sax ndox mu sedd xale bu gisee yaayam bajantu da nga koy tàngalal ndox da nga koy solal da nga koy fomp da nga jël xaalis jox bépp jigéen lay lancer message bi yéen ñi nekk ci sëy bàyyi leen xel seen njaboot yi bu leen nangu ñu tumranke téye leen te ngeen muñ li ngay neexalee ki lay àtte boo ko joxoon ki lay door kenn du leen dégg nit du jaay taar ndax joxo ko boppam yàlla ko jox nit du jaay am naa wërsëg du jàmbaaram yàlla la neex wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha xam naa suñu dernière question rek dañ koy wax ci pro tout à l'heure sa yaa ngi koy souligné ci say wax gis nañu démb discours bi sëñ Moustapha Sy def waaye nag wax na ni que Ousmane Sonko dafa bëggoon ñëw moom moo ko baare léegi nag xale yaa ngi koy wëndeel ci li nga xam moom moo di réseaux sociaux yi bu mel ni que neexu leen waaw loolu nag wóoruma xamal tax wóoruma mooy ñoom ñaar bi ñu koy waxtaane fekkewu ma ko bu dee sëñ Moustapha Sonko woo na ko wóoruma
bu dee Sonko woon na sëñ Moustapha moo wax ko rek waa tey ji bu ko waxee am na sañ-sañam xëy na dëggam la moom te man dama nekk koo xamante ni taalibe laa man aw ma taalibewu c'est-à-dire que kër Seydil Hadji Malick laa bokk sëñ Mansour Sy Djamil mooy sama sëriñ waaye damaa ormaan njaboot Seydil Hadji Malick xam nga lu tax sëñ Mansour cër bi ma ko jox bu ni toll laa war a jox sëriñ Moustapha ndax ñoom ñaara bokk benn maam seen maamay sëriñ Babacar Sy bàyyi sëñ Mansour mooy taaw wala déet sëñ Mansour topp borom daara ji topp ci déggal sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum topp ci kon man Mouhamed Mbaye orma bi ma jox sëñ Mansour Sy Djamil ba lu ko waay wax mu naqari ci sama xol bi jàpp naa ni sëñ Moustapha bët boobu laa koy xool lu ko waay wax mu naqari ba waaye man Mouhamed day politique aw ma ci defar aw ma ci yàq man yonent yàlla Mouhamed rek faraluma kenn ci politique boo ma timoon ci télé nag ne ma koo faral tey dama naan la Diomaye man Mouhamed boo ne ma lu tax man la yàllaa ko faral bu ko yàlla farul woon du doon président comme yàllaa ko faral muy président moom laa faral waaye teewul moom dama libéré wu sama àdduna man musuma am xaritu ministre man xaw ma ministre yi nit ñi di tiitaroo ay man tiitaroo man xam ku may tiitaroo yonent yàlla Muhammad man yonent bi rek laay tiitaroo ma kenn ci àdduna lu la waay mën a may balaa ñaari weer ñetti weer mu jeex aw ma ku may tiitaroo li may ñëw maa koy dem jënd tiitaroo ma ku ma may oto tiitaroo ma ku ma may kër tiitaroo ma ko ma wax la li gën a gàtt musuma fàttaliku ci àdduna diiru may Mouhamed Mbaye ba toog fii gis nga li gàmmu di rëy rëy nit ni ma may naa la nag musuma fàttaliku tabaski jot nit ni ma may naa la xaru tabaski musuma ko fàttaliku parce que dew ma pour wuti dara ci nit ñi ki ma yor cher na cher boo xamante ni aj màkk bi passé fi may daanale dafa am benn musicien boo xamante ni bokk na ci 3 yi gën a siiw Sénégal muy seetaan sama laay fii màkk parce que man bu ma nekkee màkk laay am kenn ku ko jege ci gaay mi ni ma ne sa waay yow kon sa waay dalay seetaan mais ay ree jàpp ma mu ne man woo sa waay da doon seetaan sa live mais wax naa ko ni ko boo ñibbisee ma ñaan la rendez-vous ci moom pour nga gis ko man Mouhamed war naa bàyyi mission yonent bi keneen ak lu mu mën a yor ci àdduna ma war a dem këram di ko seet ndax lan daf maa sopp koo koy déplacé wu seet si ma man ndax yonent yàlla Mouhamed bi ma yor alaaji man kenn feesul sama bët de man xoola toogal fii di baatale nit ñi ay milliards boo ma yëgul rek faalewu ma la man bu ma leeree ni mën naa laa convaincre ci waa ji baax ji di yonent bi ma convaincre la ci mënu ma laa convaincre nag sama làmmiñ ma mënul wax lu ñaaw du ma xas gor du ma wax lu ñaaw man ku ñëw ci man ma accueillir la koo mën a doon ci àdduna bonal ba ñëpp ni da ngaa bon dinaa la accueillir xam nga lu tax yàlla dafa ne yonent bi innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq bul seexlu kenn ndax médecin ku mu seexlu du la faj ku ñëw mën naa laa fexe ba génn la ci la nga nekk yow indi la ci li ma nekk mais man Mouhamed li ma nekk nit du ma ci génne di ma yóbbu ci lim ne man dinaa ci yonent bi ba noppi mais sëñ Moustapha yëpp bu ci amee itam am na ci sañ-sañam ndax tolluwaay la moom yàlla boolewul xel yi ku ne dafa am niveau boo demee ci xel sa xel du sama xel xelu kii du sama xel kii xelam du sama xel kii xelam du sama xel waaye moom itam ñu ngi koy ñaanal sëñ Moustapha yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla dëgëral ko ñëpp ko bëgg ñëpp ko sopp ndax seetu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu yàlla nañu yàlla dafa dégg ak topp